asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar bu baax a baax di leen fàttali yéen a ngi si chaîne sama xalaat TV ñu dalal fii ki nga xam ne mooy professeur Ousmane Ndiaye muy praticien comme ni ñu koy defee léeg-léeg xam ngeen am na vidéo yi ngeen mujjoon seetaan ñëwoon na ci li nga xam ne mooy jàngoro bi ñu naan diabète vidéo tey bi nag dañuy mooy nekk vidéo boo xam ne rubrique plante la plante médicinale yi voilà loolu tam dañ ciy bëgg di ñëw ak moom mu ñuy jox ay tegtal ak ay njariñ ci plante yi nga xam day sax ci réew mi plante tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy caxat waaw mu wax ñu caxat mooy lan ak yan njariñ la am ci wàllum médecine professeur. waaw sëñ Pape ñu ngi lay ziar di la nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp ci chaîne bi sama xalaat ñu joxe waat rek suñuy xalaat ci wàllu gàncax gi gàncax gi nag mooy les plantes médicinales boo déggee plante médicinale mooy gàncax goo xam ne day faj donte yëpp ay faj sax soit xama fi am ak ñàkk xam mais lépp ay faj tey nag ñu ñëw ci genn garab gu bëri njariñ gu ñuy wax caxat moom defe naa ni mag ñi moom ñëpp xamoon nañ ko ndax daan nañ ko utiliser lu bari di ko def sax ci cere wax cere mbuum am na ñoo xam ni mbuum mi ñu daan utiliser caxat lay nekk am na ñoo xam ne sax dinañ utiliser yeneen mbuum waaye caxat moom bari na ñu koy utiliser ndax njariñ gum daan boori am ñoo xam ne nag xëy na dinañ jël saab-saab wala supame ak yooyu yëpp daan nañ ko def mbuum mais caxat daan nañ ko def cere mbuum waaw donc caxat boobu nag dafa bëri ay vertu maanaam ay njëriñ loo xamante ni tey ci la ñuy ñëw fas yéene ko waxtaan boo xoolee le nom scientifique bi nga xamante ni addina bi yëpp moom lañ ko woowee mooy Laptodilnia astata donc mooy nom scientifique bi nga xamante ni tey boo ko waxee rek chinois beeg américain beeg ñëpp dañ xam ni plante bii nga bëgg a wax moom lañ ko codifié donc mooy nom scientifique bi donc mu nekk loo xam ne dafa riche la composition dafa riche am na glucide am na lipide am na protéine surtout am na tamit ndox mi sax moo ci ëpp boo xoolee yëpp ay vitamines la donc bu ko defee surtout da cee bëri donc loolu mooy composition bi nga xamante ni garab gi am na ko bu ñu ñëwee ci njariñ yi mën nañ ni buñ ko doon lim duñ fi jógee parce que dafa bëri ay njariñ ba nga xamante ni moom rek mën na nekk bibliothèque wala moom rek mën na nekk médicament wala moom rek mën na nekk garab goo xamante ni mën na faj jàngoro yu bëri muy caxat mag ñi daal nañ ko utiliser muy que ni kii bi fleurs yi xam tóortóor yi dafa baax ci li nga xam ne mooy wàllu bët donte wàllu bët sax bëgguñu di ci joxe garab parce que dafa sensible mais daf ci baax surtout ñi nga xamante ni dañu amee ay wànnent ak yu demee noonu mais nag foofu lañ ciy yem parce que duñ ci xóotal parce que tout ce qui est au niveau ophtalmologue rek bëgguñu ci di sori parce que dafa sensible da ngay wax nit ki dara mu dem jël oxyde de dose waaw kay parce que am na benn paa bu moo doon wax lu mel noonu dafa joxe benn garab rek nit ki dem wuti ko ni baax na ci wànnent rek def ko ci bëri far bëri tuur wala gumba donc waaye moo tax lépp loo gis rek ka ko xam nga wax ko wala nga woo ko téléphone ni ko lii nuñ ko utiliser mu wax la mooy gën a leer waaw dafa fekk ne nag comme que baax na ci bët dañ naan la baax na ci bët waaw yem foofu mais nañ koy utiliser nag boo ñu woowee téléphone wala yu demee dinañ ko mën a expliquer mu leer quoi donc bu ko defee baax na ci wàllu bët ñi nga xamante ni tamit dañu am problème mu biir boo xamante dañuy géex lu bari nga xam ni fu ñu toll ñu ngi géex daal waaw day am air te bokkut ak ballonnement sax maanaam du nekk ballonnement du nekk hémorroïde waaw mais day am gaz buy nekk foofu nga xam ne toujours day géex kooku caxat boobu baax na ci te pourtant gis nga géex boobu pap dafa am beneen conséquence boo xam ne boo ko traité wul mënu la ko indil mën na dem indil la cancer waaw moo tax affaire yi dafa grave c'est-à-dire da ngay jël benn affaire di ko xeeb mu dem ba indi la jàngoro bu mag loolooy problème bi c'est-à-dire man damay faral di wax ni bu njëkk damay faral di wax ni nit ñi nañ faju yi c'est-à-dire jàngoro kenn du ko yar mais ñun kenn du ko yar boo ko yaree rek day màgg bu màggee rek musiba dal la donc nag li ñu yàlla di wërsëgal ci xaalis ka si néew nañ ko dem def ko ci hôpitaux yi wala ñu def ko ci ñi mën a faj ñu faju parce que santé kenn amul prix donc bu ko defee moom daf ci baax ci wàllu impuissance sexuelle caxat da ci baax reen bi nga xamante ni mooy tële bëri na mag ñoo xamante ni caxat lañ daan utiliser reenu caxat boobu nga jël ko da nga koy xooj nag di ko naan baax na ci ki nga xamante ni dafa tële reenu caxat parce que am na mag ñoo xamante ni ñu ci bëri moom daal nañ ko utiliser ci impuissance lu wàllu mel ni wàllu caxat wala ay nu mu tuddati senjeñ baax na ci trop mais reenu caxat boobu daal baax na ci impuissance sexuelle donc ñi nga xamante ni tamit dem nañ ba nga xamante ni dañuy am comme ni ñu ko waxee woon ci biir bi nga xam ne ni géex googu mën na leen a dem ba indi leen ay mauvaise haleine
boobaa xob bi ngay jël xobu caxat baax na ci li nga xam ne biir la parce que tamit dañ koy baxal wala non da nga ko def sunguf li gën li nga ko weer ko ba mu wow nga def ko sunguf di ko jël par kudd bu ndaw ko koy weer tam nga weer ko ci ker waaw pas plante dafa am nu ñu koy defaree quoi sinon am na garab yoo xam ne tamit boo ko jëlee moom da lay indil feebar mais du la indil mën na la indil intoxication mais du la indil saafara boo ci xaaba waaw léegi bu ko defee nag moom boo ko defee sunguf boobu ngay jël di ko utiliser mais baax na ci ki nga xamante ni dafa am problème mu biir mooy problème biir yooyu yëpp mën na ci baax surtout bu ay biir buy metti sungufu xobu caxat boo walee nekk mais boo jëlaatee reen bi parce que reeni caxat moom objectif bu lépp li ci gën a gaaw mooy day raxas deret moom day raxas deret reenu caxat di ko xooj di naan def ko sa ndox day raxas deret da koy raxas ba mu set moo tax baax na ci circulation sanguine boo ko defee nag boo koy def day éliminer yu bari. loolu xanaa dina tax nit ki AVC du ko yeb. waaw mën na nekk dafa guñ ci gëstu carrément parce que effectivement waaw parce que moom day raxas deret xëy na dinañ ci def recherche ba xam lu mu kii parce que waaw amaguñ ci lu leer carrément mais ñi ngi ci AVC moom ñi ngi ci def ay recherche ñi ci lañ nekk temps yi ci recherche yooyu lañ nekk mais am na luñ ci trouvé gul mais am na luñ ci trouvé mais am na lu des xam nga affaire yi moom du gaawee noonu dafa war a wóor quoi donc bu ko defee caxat boobu moom baax na ci li nga xamante ni mooy circulation sanguine ba ci tànk yuy metti ak yu demee li ñuy wax ay rhumatisme donc waaw yooyu feebaru sedd ak yu demee noonu tànk yu metti ay oom yu metti donc gis nga ne reen bi da ciy baax parce que day raxas deret ji parce que sax Pape li nga wax ni ci AVC maa ngi xalaat sax même diabète bi est-ce que wóoruma nag quoi mais est-ce que duñ ci def ay études ci caxat bi tamit quoi donte nag am nañ ci ñun lu koy faj mais caxat bi am na lu muy demee parce que comme que day raxas deret te diabète bi ñu doon waxtaanee jamono feebar la mën na am waaw feebaru deret mën na am relation ak ay drépano ak yu demee noonu comprendre donc yooyu yëpp tamit moo tax recherche toujours da nga ciy nekk rek yàlla mën na la indil leneen loo xamante ne xëy na mooy gën a gaaw ci faj wala yu demee noonu donc gis nga caxat dafa bëri ay njariñ mbuumu caxat boobu en général am na ñoo xam ne dañuy faral di lox parfois nii di lox amaguñ ci résultat yu wóor nag mais gis nañ ni baax na ci parce que yi ñu ci fajagul bariwul mais nag pour nga dem ba am ci certitude foog ko faj Alzheimer la wala waaw comme genre boobu rek nga xamante ne day toujours day lox ak yu demee noonu mais comme que maladie la boo xamante ni dafa complexe bala ngay génnee remède bi rek war nga ci am lu wóor mais ñi nga xamante ni xëy na am nañ ko te amuñu fenn fu ñu ko fajewoo te mënuñu ci dara dañu essayé caxat bi xool ba xam lu yàlla di def naa dinañ ci am résultat di ko xooj di ko naan donc gis nga caxat dafa bëri ay kii ay vertu dafa bëri ay njëriñ yoo xamante ni moom kese nit mën na ci yem di faj lu bari de moom rek moo tëb daf nekk plante boo xam tamit bëriwul danger c'est pas une dafa lewet maanaam amul toxique c'est pas une plante toxique quoi parce que tamit waaw kay dafa lewet nit moom lu mu jël di ko consommer directement te ci problème bu foie yooyu tamit ay hépatite ak yooyu baax na ci tamit yaa gis nga mooy problème boobaa nag xob bi lay nekk tamit xob bi baax na ci ay foie ba ci ay hépatite ba ci bët yi nga xamante ni day jaune ñu koy wax comment dirais-je pays fièvre jaune donc xobi caxat baax na ci donc waaye kon caxat daal dafa nekk loo xamante ni kii moom bëgg nañ ko fas yi waaw fas bu ñu nekkee ci àll fenn mu am caxat bëgg nañ ko trop waaw xam nga faju ndax coono bi wala waaw baax na ci fatiguement non bàyyi ma xam nañ plante am na ñoo xamante ne ci bàyyi ma la ñuy référé wu pour créer plante pour xool ba ki li muy faj mais tamit foofu xëy na wóor ma bu baax mais donte baax na ci coono mais tamit gis fas yi boo gisee ñu ko utiliser dafa baax ci meew maanaam day joxe soow tey jigéen ji nga xam dafa am doom te mënta am soow su ko dee naan dina ko may nen bi mën a am soow productivité soow waaw donc tamit loolu tamit caxat da koy def gis nga donc dafa bëri yoo xamante même ñi nga xamante même na lu ma si dégg tamit dégg naa zone yi nga xam ne des fois dañ fay dem pour gas ay teen ñaare ñu bëri dañuy xool foo xam ne caxat dafa sax ñu ne foofu day jege ndox loolu est-ce que c'est avéré wala waaw yaakaar wóoruma nag wóoruma du may sax rek mën na jege ndox boo fa toppee pour gas teen toujours di nga jot ndox waaw mën na nekk de parce que xam nga lu tax wóoruma nag sama xel laay waxee quoi parce que man moom parce que plante la boo xam ni dafa ñeme noor comme xam nga fi ma xel te xam nga noor ndox du am kon fu mu am rek mën na am ndox ma soriwu fa peut-être moo tax mu mën a dund peut-être foofu laa ko waaw fu mu nekk rek effectivement loolu mën di nga jot ndox mën na nekk parce que effectivement waaw parce que plante la boo xamante ni dafa yeb noor gi mën na waaw
donc noor bi mën na meññ nii quoi mën na am. waaw xam nga fi mu ñu ngi romb ay muy meññ noor am na fu muy jëlee ndox waa kay foofu laa bëgg a waxee. loolu daal dégg naa ko. ok macha allah kon xam naa vraiment am na solo. waaye yi ñu ciy joxe ci ak tegtal yaakaar naa leer na. waaw kon dina gën a tax képp koo xam ne yaa ngi doon gis caxat di ko romb. te amoo ci soxla boo ko rombatee da nga seetaan vidéo bi di nga ko xool beneen bët. effectivement te loolu am na ci solo. kon xam naa dañuy yem foofu rek. waaw bàyyi la nga tàggatoo. waaw sëñ Pape ni ñuy tàggatoo rek mooy que ni plante bu am njëriñ la. te li am njëriñ lépp dañ koy romb. bëri na ko feebar ñuy teg la ci oto yóbbu hôpital te yaa ngi koy romb. te pourtant boo ko jëloon rek yàlla mën na la saafara. donc mooy li nga wax sànq rek ça veut dire garab yi waruñoo yem rek ci ker gi rek di utiliser ker gi rek te boo xoolee ñun daanaka garab yi am ker gi rek la ñuy utiliser. tey da ngay nekk sa kër da nga fa am garabu mango fekk lam la mën a jëriñ bari na te yaa ngi ko fay bàyyi dem incha allah bu ko defee Pape ñu ngi amiin incha allah incha allah loolu lañ bëgg bu neexee yàlla incha allah amiin noonu la def ko gratuitement pour rek nit ñi mën ci jëriñu. waaw mais noonu la ñu ngi lay ci remercier jërëjëf doo ko bëgg incha allah ci rubrique bi nga xam ne mooy plante de la semaine ba semaine bi di ñëw incha allah jërëjëf merci my vibe.